salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi fu soxlu tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. Premier boutique bi mi ngi West Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff. Numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. Njaayeen gi gal ga teeri na cooli jolli waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam waa Ndeye Thiat gis ngeen tey li xew fële seen nijaay ni mu doxalee ak njabootam bàyyi sama mag bu jigéen ma bokk moom ndey ak bàyyi mu oo jabaram ak njabootam teg di woote baatu kilifteef goo xamante ni teguwul fenn si alal joo xamante ni yow moomu loolu rafet na. mooy saa ma dama sax comprendre billaahi man dama am ñaari problème man problème kër ga sans problème paf ma topp ci dugg gi génn rek salaamaaleykum Fatou Beye naa de Fatou Beye ça va moom bàyyiwuma ko woon nii de yaa dëkkëram di taxawaalu rek xam naa liggéey lijjanti bis bu sottee dina tojjal rek yaay ñun ay mëgg jëmale nekkatuñu ay xale yaa ngi dégg situation yëpp sa mbaam moo fi nekkul moo tax te sa mbaam bu fi nekkoon tey dina wàññi lu bëri man sa mbaam situation bi demee woon noonu de waaye suma sëriñ nga baal ka donc suñu papa ñun mu ñoom lu ko Ndeye yow père bi dala fay wala lan yow Thiat waxtaanu la moom foofu masa moom de mu dugg ci débat boobu li ma lay wax loolu ci waxtaan ba pare na danga koy plaider yaay baax na yaa ñu suñu papa leen am ñun gis boo gisee tey yu ñoo tey bii nga xam ne ñun ku nekk sa bopp nga am góor day am ful ñun la suñu papa leen am ñun waaye sa papa situation demeewul noonu yaay nga bàyyi ko mu ñëwee tontu ma sa li ma la wax ba pare waaye nga indil ma sa débat ba mère bu ko ko def mère bu ko tontu si côté boobu kii père bi da koy fay kii nu mel yow la bu yóbbu moo sa mel papa yow ni ma dund ak man ci kër gi ak samay nawle yi ma nekk ci kër gi yaay joxuma cëru kilif te joxuma dara yaay mën naa li nga nekk ànduma sax yow góor day am yow nga ànd ak sa papa lu mu def neex na la noonu nag lu mu dugg suba ba ngoon yow xam nga ko yaay yow sa papa xam nga boo demee fii ñaar situation bu toll ne yow kii moo tax yow kii ngi de te kaf muy dépassé mbaa di ko wax lu ko neex góor daal day am ful la mënul takka mère bi di sëy si fii xam nga waxum ba tey kii dugal ko si soxla kii maa waxuma wax moom kii dafa def réew ko fa dara parce que yaa tudd mère sa bi papa du moromam sa papa waaw dëgg la mais góor day am ful la góor day am ful la te doo takk soxna ba pare ñëw si kër gi nga lay jox añ reer ndékki di la yow di la finance bon nga commencé beew yow bu yóbboo de nga commencé beew xam nga sa bopp dangaa réew ba dof bu yóbboo maka yow bul waxaat mooy sëy si
daa fay noonu na dem. yaay nekk ki borom yaa xamoo ki nekk maa xam kii sa rakk la li mu lay wax yëpp dëgg la doo ko déglu waaye dëgg la. yaay tey tardé nga tey yaay kër gi wàcc na ba zéro sa man di yaay daal moo woote réunion ay xalaat balaa ngay xaar ba ma toog noppalu ko ko lii man bu lii man ma kaa toogaalee jàmm du jàmm yaay sama nijaay woote réunion ñu ñëw ñu foog ne lu nekk lay wax ñu fërëx ñëpp ñu toog loolu la wax naan waaw kër gi may kilifa gi ku mu neex ku mu naqari samay sàtt laa fi teg yaay di wax n'importe quoi laa xam nga la ma ko war réunion bi yëpp mooy jaalu njaayeen bi naan waaw yéen santoo leen njaay yéen ndooy ngeen sant te balaa jekki sax jën doo leen ko fi lekkat ba pare bëgg jël gaal gi yaay teg ko si loxoy illa pour lan yaay tey moom dañu néewal doole dëggantaan boo jógee bàyyi ñu fi kenn lan leen naan santoo leen njaay ndooy ngeen sant nga wàññi dëj yi ngaa dem ak ngénte mais bëgg nga dëj bëgg nga ngénte fu ngénte dem meer yaa fa jiit mbanay yaa jiit séesi moo tax yow yaa ko war a xamal boppam nag wax ko moom mooy kan mu réglé lan mooy mu bëgg a jël gaal gi di ko teg si loxoy illaa te illaa moom mag ko fuuf ah gën kaa moole fi ma dem si géej illaa dafa dem si géej gaal gi ñaati nit a si nekk ay doomi jàmbur man dinaa jël responsabilité boobu illaa di ànd ak ñoom ñu ñoo yóbbu si géej gi dèjà rek ñoom wéruñu doomam jooju nga di xulli bëtam yooyu kenn xamul lan la naa ànd ak illaa mu sóob ñu si géej gi man loolu du ma ko def loolu yow yaa war a wax ak moom yaay xam naa ne jëw nañ ma de duñ la jëw lii moom bu dee am na sama ginnaaw jëw nañ ma te gis nga dem bi nga wax ne maa ngi dem ay dëjëk ay ngénte dama ko fi fekk sama yaay di ko def sama baay di ko def di dem leen teg ma gi dëkk bi liñ fi bàyyi moom laay def yaay di sa mbaabu ji nga sëy sëb sëy xam kii sëyu mu yaay sëy baax na dama ni mère bi lu fi ne demal toog nga waxtaan ak sa papa laa la wax. sama li waxtaan moo pare li may wax moo gën si naa yow ko pare kii li mu wax yëpp dëgg la parce que moom gis na li muy def ci kër gi yow nga teg si sa ba dëgg si sa tànk te yow yaay taaw sama papa fi nekkoon situation li lay wax ñëpp du la ñaata yoon coow yaa ci ngi ni kër sant gi jaay ngi ah ni muy toroxal si këram mu ñëpp ah sant jaay ngi ni muy toroxal si këram mu ñëpp waaw moo tax nag sa papa dafa waroon a góorgóorlu sa ndijaay nekk ci kër gi som tongal ñu moo fi njabootam mayu ñu jàmm mayu ñu salaam ak jabaram yow nga ñëw nga bëgg a ànd ak ndijaay ci loolu mënul nekk dafa war a ñëw ànd ak man mais moom day dem di def lu ko neex waaw baax na man loolu laa di ma gën a ñàkk a fay si kër gi sama papa sama sama dama papa nekk rek samay papa nawle. day responsable jëkkër waxi noppi. ah kii kontaan na si bu yóbbu rek bu yóbbu loolu si ba sa kontaan ma si loolu kontaan jërëjëf li ma wax dëgg la dama lay ba nam sa kontaan yaa ma demal mag nga waxtaan ak mais rek moom may déglu fu may wax dëgg waaw doy na wax man dañu ma de ak seeni baax ak seeni taraanga waaw loolu dëgg la mais am naa xamante ne boo toppee xew yi tey suñu ndijaay lii mu ñu def fii bu la fekkoon loolu yëpp du am wax ju ñaaw ju ne moo wax ñu ko wedduma li ngay wax de di indi affaire yi sant bëgg na tas kër gi gaal gi ñaati weer man ma koy yóbbu man li ngeen di wax de comme lay bëgg ah lépp ci man da nga war a wax ak moom Assane Ndiaye da nga war a wax ak moom Assane Ndiaye dafa bàyyi ba ma dem muy wax kon liñ naan naar bu ndaw bi lu mu wax lu ne ci naar bu mag bi léegi dégg maa ngi doog a xam li tax ma romb faat bee di ko nuyu mu di ma leexu mu ngi woon foofu mu ngi woon foofu loolu lu ne wax nañu ndax faat bee yebu ma nee na faat bee moo ñu ëpp ëpp si kër gi ndax ñun nii lañ sant ndoo lañ sant dafa réere mbir waaye jàmm ji ma ko woon fii moom faat bee jàmm ji ma ko woon fii su jéemee indi benn moo boo xamante ne bii rek faat bee daf may wan ak reewan ndax Assane bi wax ko li nga xam ne moo am Assane amul dara lu mu xam ci njaayeen gii lu ma xamul ba may judd boobu Assane judduwul li ma xam ci kër gi fu mu mag Assane sax xamu ko sama maam wax na ma ci kër gi ma bàyyi wax na ma ci kër gi sama yaay wax na ma ci kër gi loo xam ne waxuma ko kenn Assane bu ma taxee wax du baax loolu da nga ko war a wax moom mu xam ka nga Alassane li mu jàpp daf maa jow moom dafa jàpp ne moom gaal gi loolu la wax sax te gaal gi cër bi buñ ko si ëppalewul moom ëppalewuñu si c'est parce que yow yaay mag waaw yaay mag daf maa jow da nga ko war a xam da nga ko war a wax boppam moom mu xam boppam xam damaa jow nag dafa bàyyi ba ma dem mu oote rek ndax bu amoon fit illaa mooy kan bàyyi ba muy ba jël ma wala dem illaa muy dama gën a moole wax illaa dama ko illaa fan la dem fu ma dem guñ fi ba mu mën a jël gaal gi di kat balaa illaa yow la balaa illaa yow la waaye nag mu ngi oot saytaane sa saytaane bu muy oo bu mu xam fu muy yem ndax man saytaane heure bu yeewoo ku yeewu ku ne yaa ngi muslu ci saytaane waaye man saytaane heure bu yeewoo te seen man day ëlbatiku
na ma oo ci saytaane mu xool yaay wuy see de Alsaan yaa fi nekk oo na ma ci saytaane dina ko yen ba mu tey na neex bu leen may moom dara daa am lu ko tuutaa wax bu leen am dara lu doomam ngeen di ji wax toog fii la bu xii bët rek na dem jim gaa faji te noppi leen waaw na jim jiima faji ji kii xamul géej xamaalewul géej moom la koy teg ci loxoom ah da ngeen amoon i xàmb xamul da ngeen ami xàmb xanaa fii kër gu amul xamba amul war ngaa faji ji sab jarbaat boobu xam nga lu ko dal bu ko faj na gën a rof daal ne seen xol sedd illaa dina ma capitaine ma ànd ak moom mu sóobu si biir géej loolu man dinaa ko def ah man de man maa am lu ma métti waa Dañuy yor Alsaan lu doomu waral mu jàmm. bàyyi ba ma dem muy wax yab la rek mooy wax jabaram ji nga xam ne xamul dara ci kër gi sëy si doo ngaa ko fi indi muy leexuwaat moom mooy nee na de mooy foofu ca moom mooy génn kër gi bàyyi ñu ba pare naan ni ngeen di lekkee bu ma sa affaire Wàññi. soofi dañ koy wàññi Wàññi dëppoo li leen ngeen di ndoy lekk. ngeen santa ngeen may ma tuuti gis nga gaale njaayam gii mbooleem ku fi juddu rek fi nga ko fekk mu yor fi nag taraanga yor fi sutura goo xam ne lu kenn xamul sutura su waay am fii rek gaal gi ko génne mais gaalam la gaal gi ngénte na fii doom nit làqu na gaal gi génn fi ay loo xamante ne taraangay dëj la faj fi la nga xamante ne ay gàcce la ci buumu kër gi te kenn xamul Alsaan nag bu ma taxee wax yaay loolu Alsaan bu ma taxee wax loolu te bu leen yéen a ngi may yëngal waaye yaay wax jot na ba gaal baax gi ñaati nit a si nekk te dëkkuñu si kër gi di si dem géej te ñooñu saa yoon teeree ñu jël seen am nar jox leen ko ñu dem dimbali seen i yaay ak seen i waajur loolu illaa daka man gis nga boo sàgganee nag ba mu jël gaal gi tekk si loxoy illaa loolu mooy ñun yow gaal bu muy gi wax mën amatuñ nga si ko wax dara lu mu wax yàkka naa nga lu ma ni xeme ñëpp ñoo bañ taxaw àndoo naan bañ du ma sa morom san di jaay laa Waaw. sa yow boo waxee sax ma boole laa sa yaay ngeen génn kër gi waaw kay yaay loolu la wax kër gi li ñu fi dugal ñun mën nañu fay génn sa jabar ji nee na mooy kilifa gu jigéen gi kii mooy kilifa gu góor ki maanaam daal yaay doo fi dara fii de tànk maa ngi fi di dund sa yàlla may ma bii ah kenn du fi dóor kilifa gu jigéen ku dul man gaaluk njaayeen gi gaal ga teeri na cooli jolli waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gaal ga jëm kanam